mbokk yi ñu ngi leen di ndokkee lu baax topp ngeen di topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé ak ñeneen ndax njariñ li gën a mën a yaatu. tey nag ñu am benn nouvelle bu neex boo xam ne si dafa jógee ci li nga xam ne si mooy ministre bi yor wàllu éducation nationale fii ci biir réewum Sénégal muy lan lii di téere bi nga xam ne téere bu am solo la nga xam ne dañ koo jëmale ci dundinu Cheikh Ahmad Bamba mi ngi tudd Cheikh Ahmad Al Khadim le serviteur de prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et le leader spirituel nga xam ne dafa nekk lu am solo nga xam ne day jàngale kan mooy Cheikh Ahmad Bamba lan mooy jaar-jaaram ak lan la jëf fii ci biir réewum Sénégal ak bitim réew. mu nekk loo xam ne si ku ko dégg da nga ciy kontaan trop parce que da ngay xam ne nguur gu bees gi ñoo am nañ benn gis-gis bu bees boo xam ne si am nañ ko ci li jëm ci wàllu éducation nationale fii ci biir réewum Sénégal ku nekk xam na ne école française moo nekk fii ci biir réewum Sénégal système éducatif bi fi nekk tubaab yi ñoo ko fi bàyyi ñoo ñu ko imposé mu nekk fi boobu ba léegi. mais nag nguur gu bees gi ñoo am nañ fulla gisoon dafa mel ne dañoo bëgg a sensé li nga xam ne si mooy njàngum Sénégal daaj ci dugal li nga xam mooy suñu mag yi démb yi Sénégalais yi xam ñooy ñan parce que bu ngeen bàyyee xel lii tubaab yi li ñuy jàngal mooy seen histoire li ñuy jàngal mooy seen i mag te seen i mag ak seen histoire ñun dañoo am ay mag am suñu histoire bu fort boo xam ne si am nañ ko fi ci biir réewum Sénégal Sénégalais yi war koo xam. livre bi na nekk livre bu am solo boo xam ne si ki ko bind nee nañu doomu Serigne Mountakha nekk imam fële ca Touba nekk borom xam-xam bu mag di jiite jumaay Daarul Minan ci niñ ko waxee moo bind téere bi nag borom xam-xam yu bëree bëri participé nañ ci te participation gi mooy xool ko ak càmbar ko ak yu mel noonu mu nekk téere boo xam ne nag rafet nañ jot na dana nekk lu jëriñ ndaw ñi rawatina ndawi Sénégal rawatina ndaw ñi nga xam ne si bëgg nañoo xam seeni magi démb mu nekk lu am solo mbokk yi ñi ngi ñaan kii di président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis-gis bi mu am ci jubbanti Sénégal teg ko ci yoon yàlla jàpp nal ko ba nu mu ko bëggee mu mën koo amee noonu parce que dafa nekk lu am solo mbokk yi jaa ngeen jëf bu beneen waxtaan beneen jàngat